waaw mbokku internetu Sénégal TV comme ni ñu leen ko waxee woon rek ci début bi ñu ngi suñu njeextalu émission tey Bass. ñëw nañ fi nga xamante ne mooy restaurant Le Thiof bi ñu fi ñëwee tey nga proposé internetu Sénégal TV ay modèles yoo xamante ni modèles yu doy waar la man dugg naa fa ne mais robe yi ma gis tey vraiment mosuma ko gis fenn robe yi nga andi tey internetu Sénégal TV lan nga noo koy décortiquer internetu Sénégal TV. li ma koy décortiquer c'est des mousselines c'est des mousselines. mu nekk modèle yoo xam ne nii dama ko étudier quoi dama étudier modèle yi comme ci art bi laa nekk. voilà di préparer sama collection. voilà def sama collection nii pour présenter ko Sénégal TV. parce que dama fi gis aussi tamit loo xamante ne vraiment daf ma impressionné muy couleur ak mélange de couleur bi nga def mu nekk loo xamante ne vraiment yow gis nga sànni sax maa ngi lay tooñ naan la vraiment dugg naa fa nekk mais tey li ma gis nekk na loo xamante ni lu doy waar tax naa dina jaaxal sa internet Sénégal TV tey lan moo lay inspiré. bon li may inspiré mooy bëgg sama liggéey quoi bëgg sama liggéey aussi xam ne ak période bii couleur yi mooy tendance quoi ci man par exemple. couleur yi mooy tendance kon mbokku internet Sénégal TV comme ni mu ko waxee rek yaa na yéen a ngi gis en même temps ci image yi nga xamante ne moom la ñu proposé muy li nga xamante ne moom la mannequin yi sol tey gis nañ mélange de couleur parfois gis nañ ñaari couleurs yoo xamante ne sax daaw ñu gis ñuy ànd nga ñëw boole leen tey lan moo waral sa style bopp la wala da ngay dafa am koo xamante ne moom moo lay jox ay li nga xamante ne moom ngay créé. non samay style man samay style mooy mélange quoi. boo xoolee sànq ci début émission maa ngi naan sama atelier amagul tur. te sama atelier mu ngi tudd Méli-Mélo design. te bu ñu nee Méli-Mélo moo tudd mélange quoi mélange. man damay mélange. voilà moo tax ma mélange couleur yi xam ne ba mu tudd Méli-Mélo. ngay préparé sa marque. waaw boo bëggoon ñu wax ci tuuti ci marque boobu nga xamante ne moom ngay préparé est-ce que mën nga ñu wax tuuti pourquoi nga choisir pour marque bi nga xamante ne moom nga jël. mais oui parce que marque bi c'est Weekend Do. Weekend Do pourquoi Weekend Do parce que dama gis ay Chanel. Dior mais aussi boo osé pourquoi pas Weekend Do mu mel ni comme Chanel. osé quoi nekk en Afrique osé comme ñëpp comme utiliser mag yi quoi ñoom Dior ñoom Chanel. niveau boobu laa bëgg a toll moo tax man sama style bopp laa yor quoi. du ma copier kenn maintenant apprécier ñëpp quoi parce que utiliser Dakar rek sama xarit la man je suis osé def sama style bopp voilà sama marque mu def ay design mais c'est Weekend Do. waaw parce que dama gis aussi tamit modèle bi nga xamante ni moom la internet di gis ni ci écran bi mu nekk ay modèles yoo xamante ni ay high tech modèle yu doy waar yoo xamante ni dafa am classe ñun nga ëpp ñi ngay ñool. ñi may ñool booy c'est-à-dire que damay ñool ay xale parce que comme gars yi gisuñu fi ay taille basse gisuñu fi ay. waaw yoo classe quoi classe. mais lépp samay style la comme li ma wax rek gis nga boo xoolee modèle yi benn basin la am pour man basin c'est amul lu ñuy créer quoi. coupe broderie moo tax ma changé def mélange en soie simple def mélange quoi. tey boo doon wax tey particularité bi Bass na mooy particularité Bass lan la. particularité c'est sama particularité mooy sama style comme li ma ko waxee rek sama style mooy li ñuy déggee marque yu mag yi ma boo génnee sama style def sama style bopp voilà mu nekk lu mag. kon est-ce que internetu Sénégal TV mën nañu xaar bientôt Bass taxul ay défilé yoo xamante ni Sénégal yi yëpp dinañ ci teg seen bët mu nekk loo xamante ni doy waar. voilà waaw fi mu toll nii loolu maa ngi ciy bàyyi xel parce que avant chaque année ma def défilé yu mag a mag macha allah défilé yu mag comme yàlla dafa ma boole man ma am ay clientèle yoo xam ne nii suñu ay grandes dames lay ñëwal mais aussi damay ñëwal ay xale yi boo xoolee yére yi fi nekk boo xoolee ci style yi nga xam ne ay dames lay ñëwal quoi parce que dames yi lii moo leen manqué sol tenue yoo xam ne ni dañuy gis du xumb aussi dina yiw boo xoolee tenue yi am na yoo xam ne c'était en boubou faux boubou mais ma génne yoo xam ne ni mu nekk comme en taille basse par exemple demandé xaw a sexy parce que am des fois grande dame yoo xam ne nii dañuy bëgg mu xaw a sexy ma osé def en comme li ma la waxee osé bi mooy te di que da ngay gis grande dame boo xam day bëgg a sol robe mais gars yi dañ ciy couvre boo xam day yaatu mbaa mu serré man sama yére yëpp day nekk normal quoi du serré du yaatu et puis dina yiw quoi dina mën a dem fu nekk par exemple dina mën a dem fu nekk. dina mën a dem fu nekk mbokk yi di leen fàttali ba tey yéen a ngi seen émission les réalités du métier ci Sénégal TV mais dafa am benn question boo xamante ne nag man wax naa la ko sànq nee naa la dugg naa fu nekk mais li ma gis tey mosuma ko gis fenn est-ce que gëm nga ni yaa dàqkat defar robe ci Sénégal. mais boo ko waxee dama naan dëgg la boo ko waxul man sama jëm bopp gëm naa sama bopp. gëm nga ni yaa dàq defar robe ci Sénégal. gëm naa ko aussi di wax ne li tax ma gëm ko ma aussi am na sama yaay yoo xam ne nii foofu mooy Ngoné Sène. émission bi normalement bi muy débuté waroon naa ko tudd foofu mooy
comme ni ma wax rek fii ku fi ñemee rek am na ku ne si ginnaaw quoi. dëgg man moo ne sama ginnaaw wax dëgg yàlla dama koy woo heure bu nekk moo ma dooleel daal émission bi normalement bi muy commencé waroon naa ko wax. mais comme ça voilà c'est vrai sama maman la vraiment ma mère est décédée il y a 1 an mais moom mu ngi mel ni sama yaay mi ngi dund quoi parce que mooy gérer sama lépp voilà. waaw ñu gis tey mannequin yi nga xamante ni ñoom ñu ngi suñu ginnaaw tey boo ñuy décortiquer modèle bi nga xamante ni moom la xale bu baax bi sol. waaw bon noo koy décortiquer. parce que modèle bi ñu ma koy décortiquer boo xoolee ci suuf lu mel ni nekk en multicolore. moo osé ci suuf def ko en beige. xam nga ci suuf am na bleu mais fii amul rose. mais il faut oser état la nekk. nga sol dàll bu doore ou bien dàll bu rose parce que ci suuf boo xoolee amul dara rouge. amul aussi doore mais de beige voilà. te collection bi aussi dafa am tur quoi collection bi dafa am tur yi. kon bii mooy ban. collection bi mu tudd la belle cabrice. la belle cabrice. la belle cabrice. waaw kon mbokku internetu Sénégal TV gis ngeen fi ngeen gisee tey lu ne. la belle cabrice moo nekk nii. nga xamante ni moom la mannequin bi sol mu nekk modèle boo xamante ni vraiment lu doy waar la. gisaat nañ aussi tamit damay ñëwaat si mélange de couleur. ñuy gisaat nañ modèle bi nga xamante ni moom moo nekk sa ginnaaw mën nga tourner sax. ok waa présenté ko. waaw mélange bi c'est vrai mélange bi boo xoolee fii ci tissu bi ça c'est des mauves. boo xoolee tissu bi y a 3 façons yoo xam ne bokkul. mais boo xoolee bouquet bi moo osé mu nekk couleur boo xam ne bokkul ci yére bi quoi. ça c'est des mélanges bi marque baa ngi tudd Jassi la tudd. Jassi waaw kon collection bi bii moo tudd Jassi. non tey moom yu doy waar lañ gis ay modèles yoo xamante ni da ko wutal tur kon. xam naa internetu Sénégal TV yi xam naa fi mu nekk nii yaa xam ci nan xam nga ne après numéro bi ñëw de sa fait que xam nga rek ñu mën a woote quoi mais bi nga xamante ne moom moo nekk également sama ginnaaw bi aussi tamit nekk na vraiment boo xamante ni moom laay wax rek classe waaw bii c'est classe bi waaw bi si boo xoolee bi collection bi bu mu tudd Méli Mélo design parce que comme sama tudd atelier la parce que boo xoolee c'est des mélanges ma osé def ko mélange couleur yoo xam ne ni fësul aussi dos bi amul broderie yi ma def devant kese. bon benn question bi ma lay mujjee laaj xam naa moom la ñuy laaj rek teg. est-ce que mën nga ñu wax parce que lan mooy secret. parce que lii sama secret mooy bëgg sama liggéey. waaw te sama liggéey rek laa bëgg voilà. sa liggéey rek nga bëgg. waaw man sama liggéey laa bëgg aw ma lu dul sama liggéey. su ma xëyee liggéey aw ma du ma fréquenté ko c'est-à-dire que sama liggéey mooy sama xarit. sama liggéey mooy sama lépp. te aussi may encouragé jeunes yi koo xam ne tey jii ñu bañ a découragé quoi parce que pour mu yegg fii métti na trop quoi métti na mais. dama ko gëm rek quoi dama ko gëm parce que des fois nga xëy na suba damay arrêté liggéey bi mais boo arrêté li ngay def yi est-ce que ñi ngay fekk est-ce que ñooñu aussi découragé ñu ba toog est-ce que da nga dund loo xamante ni lu métti la loo xamante ni boo koy xalaat tey day nekk loo xamante ni nekk la dem ci métier bi mais oui parce que dund bi mooy la dund bi mooy bëgg sa liggéey mun ko di ko def peut-être amoo yenn moyen pour dem mais là ça va comme gëm naa ko maa ngi koy def yàlla boole maa ñu mel ni waa Sénégal TV ñu may jàppale kon pour man instant bi yegg naa par exemple. non da ngay dem incha allah Sénégal TV bu mu teg loxo da ngay dem. waaw kon fii toll loolu laa gis. xam naa ni am na ñi nga xamante ni ñu ngi sa ginnaaw comme ni nga ko waxee sànq dala jàppale. bu fekkee mën naa la may possibilité aussi tamit nga gërëm leen bu baax a baax parce que du bas kese taxul ñu egg si fii. dëgg la am na ñu nekk si ginnaaw dama lay may rek nga remercier ñi nga xamante ni ñoo nekk si ginnaaw. bas ñu nekk si ginnaaw bas pare na parce que boo xoolee man samay clientèle avant tout damay njëkk a gërëm samay cliente ba pare. parce que man boo xoolee su mel ni man awma ay cliente quoi ay sœur laa am ak ay maman ay tante yooyu laa fi am quoi parce que samay cliente ñëpp ma bëgg aw ma frontière ak ñoom damay dem seen kër si que ne nekkuñu ay cliente ci man loolu pour man Sénégal maa fi comment ça fait maa fi gën ay cliente. ay cliente quoi voilà ok loolu bon voilà. te xam naa aussi du ma fi nekk di lim tur parce que am na ñoo xam ne fii bëgguñu ma tudd seen tur. voilà maa ngi nuyu sama cliente yëpp voilà. mais di leen wax aussi collection bi ñoom laa ko tuddee parce que voilà ñoom laay ndamoo daal. ñoom ngay ndamoo mais dama lay bàyyi nga joxewaale numéro téléphone. waaw te pour sama numéro. ak sa adresse bi nga xamante ne fa nga nekk ci APEX. waaw sama atelier mu ngi nekk Yoff APEX. oui léegi sama numéro téléphone c'est 77 035 00 09 encore 035 00 09 Bass Style weekend. Bass Style weekend. kon mbokku internetu Sénégal TV yéen a ko déggandoo ñu toogoon ak tey ki nga xamante ni moom mooy Bass andi tey ay modèles yi nga xamante ne ay modèles yu doy waar la yi nga xamante ne tey képp koo gis da ngay yàqamti sax woote si numéro yi pour mën a am ci modèles yi nga xamante ne moom la ñu Bass présenté tey fa lay jaaree aussi tamit di remercier bu baax a baax waa restaurant Le Thiof
li nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalaloon tey di remercier aussi tamit suñu mannequin yi nga xamante ni tey ñoom ñoo doon sol modèle yi nga xamante ni moom la ñu bas doon présenté di remercier également ki nga xamante ni moom mooy Moussa nekkoon si réalisation bi xam nga ak caméraman ak caméra bi di remercier également ki nga xamante ni moom mooy Bamba moom nga xamante ni aussi tamit saa su nekk xam nga rek moom mooy toog di remercier aussi tamit équipe bu Sénégal TV bi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñu accompagné woon ñëpp di remercier aussi tamit Bas mi nga xamante ni encore dama koy waxaat parce que bu ma ñëwee proposé émission bi rek moom immédiatement xam nga rek xam nga da cee d'accord parce que xam ne ni ay nit bu ñuy ànd di liggéey dañuy jàppalante pour liggéey mën a jëm ci kanam quoi te Sénégal TV daf fi nekk rek pour jàppale ñi nga xamante ni xëy na ñemee bu ñu dugg ci média bi pour mën a avancer képp ki nga xamante ni rek dafa bëgg ñeme wala da nga bëgg a àgg fi nga xamante ni ci kaw la boo ñu contacter si numéro yi nga xamante ni Moussa dina ko affiché rek dinañ ñëw defal la ba mu baax ba nga xamante ni tey àdduna bi yëpp dinañ la mën a xam fa lay jaaree rek jox dëj daje ba beneen yoon incha allah ak beneen émission les réalités du métier